salaamaaleykum gars yi nuyu naa leen dal leen ak jaamu ci Sen Sport 221. Sénégal dina joué ni ki suba bu ñeenti waxtu jotee seen diggante ak Cap Vert te mu aju ci li nga xamante ni mooy huitième de finale yi tey jii ñu gis ne gaynde yi daal dinañuy tàggatu ki nga xamante ni ndax mooy Pape Matar Sarr mi nga xamante ni ay fan ci ginnaaw ñu ngi doon wax ne dafa amoon mu doon soxaale muy gaañu bu ma amoon gis nañu ne démb ak tey yëpp tàggatu na te amul benn jafe-jafe moom ngeen di gis noonu ci image yi mu ànd ceeg Bamba Dieng ak ki nga xamante ni mooy Pape Gueye. voilà gaynde yi pare nañu te xam ngeen ne ni ki démb test yi li mu wane woon mooy amul kenn ci ñoom koo xam ne da nga maam am nga doomu jàngoro ji kon ki nga xamante ni mooy Cissé ni ki démb war na mën a ñëw ak 11 boo xamante ni dégg nga dina dalal xel yi yéen a ngi koy dégg nag ni ki démb ci li nga xamante ni mooy conférence de presse bi mu doon amal di xam le ne sénégalais yi dinañu gis lu wuute ak li ñu gisoon ci match yi weesu Aliou Cissé moo ko wax ni ki démb voilà nee na li nga xamante ni mooy football bi li mu bëgg a gis gisagu ko te ni ki match bi Sénégal war jouer contre Cap Vert sénégalais yi dinañu gis lu wutee ak li nga xamante ne moom la ñu gisoon ci match bi nga xamante ni weesu na wala ci match yi nga xamante ni weesu na comme ni ki suba lay doon bu ñeenti waxtu jotee ñu gis li nga xamante ni nag mooy 11 probable bi nga xamante ne jàpp nañu ne kii di Cissé moom lay ñëwee ci jogante googu gannaaw boo xamee ne ki nga xamante ni mooy Cheikhou Kouyaté moom du bokk ci match bi ndax kat dafa amoon li nga xamante ne mooy suspension Ismaïla Sarr xam ngeen ne moom ñu ngi koy séentu ci semaine bii ne dina ñëw foofu la ca Cameroun kon dañu koy xaar ci li nga xamante ne mooy quart de finale yi waaye 11 bi ñu fi am mooy kii di Edouard Mendy ci camp yi Abdou Diallo ak Koulibaly ñoom la ñu am comme arrière central ci défense bi ñu am Saliou Ciss ak Bouna Sarr comme ay latéraux voilà digg bi ñu am Nampalys Mendy bi nga xamante ne gis nañu keroog li nga xamante ne joué na ko mu defoon match bu baax donte ne jeexalul jongante gi waaye keroog gis nañu ne joué na daal match bu am solo moom kii di Nampalys Mendy moom la ñuy indiwaat tey moom la ñu am comme 6 ñu am Gana Gueye ak ki nga xamante ne mooy Pape Gueye li ñu njort mooy Pape Gueye mooy ñëw ci place ki nga xamante ne mooy Cheikhou Kouyaté comme Cheikhou Kouyaté seetlu ngeen ne keroog donte ne def na match bu baax waaye bi Pape Gueye ñëwee ci li nga xamante ni mooy minute yu mujj ci match bi gisoon nañ animation boo xamante ni jàpp nañu ne Aliou Cissé du jàpp ne ci moom moos wala xelam di ko may muy bàyyi Pape Gueye ci banc bi di indi keneen donte na ñu bëri xëy na dinañu xaar ku mel ni Pape Matar Sarr ndax kat li nga xamante ni mooy animation bi ñu soxla ci milieu bi xëy na dégg nga gisaguñu ko bu baax a baax waaye Pape Gueye keroog ni mu jeexalee match bi ci minutes yi mu def ci terrain bi loolu wane na ne war na mën a nekk titulaire ci match bi. kon digg bi dañu am Nampalys Mendy Idrissa Gana Gueye ak Pape Gueye ñu am nag ci attaque bi foofu itam am na beneen coppite boo xam ne war na ci mën a xew ndax kat Sadio Mané Bamba Dieng ak Famara Diédhiou la ñuy indi. bu ngeen seetloo match yi weesu toujours Sadio Mané ak kii di Boulaye Dia ñooy ñëw ci match bu njëkk ba ki nga xamante ni mooy Boulaye Dia mooy ñëwoon ak ki nga xamante ni mooy Bouna Sarr match ba ca topp noonu la demee woon bii nag nga xamante ni mooy ñetteelu jongante gi weesu Habib Diallo moo fa nekkoon ci kanam Boulaye Dia nekk ci ailier bi waaye match bii du ñu indi ki nga xamante ne mooy Boulaye Dia Bamba Dieng la ñu indi ndax Bamba Dieng gis nañu keroog bi mu duggee li nga xam ne def na ko ci terrain bi ndax bi mu duggee donte ne Bouna Sarr mu ngi doon góorgóorlu ci côté di yéegal ballon yi waaye Bamba Dieng bi mu duggee gis nañu li nga xamante ni mooy moom itam liggéey na ko ci ailier boobu nga xamante ni dégg nga donte ne yàggul fa Famara Diédhiou moom itam gis ngeen keroog bi mu duggee ay minutes képp la def ci terrain bi dal di jeexal jongante gi waaye seetlu nañu ne dégg nga li nga xamante ne mooy chance yi mu fa am bu fekkonte woon ne dégg nga titulaire woon na amaana doon na marqué ndax kat gis nañu mu am occasion yoo xamante ni dégg nga def na ci ay effort yoo xam ne jàpp nañu ne bu amoon boog temps bu gën a yàgg boog ci terrain bi moom Famara Diédhiou doon na ubbi li nga xamante ne mooy caaxi tey ñu fàttale ko ne ci éliminatoire yi nga xamante ni ci la ñu jógee Famara Diédhiou mooy ki ci ëpp lu mu dugal ay but voilà kon moom la ñuy pointeloo ci match bi ndax kat seetlu nañu ne bi CAN bi tàmbali ba léegi benn ay minutes képp la mosagu muy match bi weesu ya ko jiitu yëpp jéewul te jaadu na ci moom Famara Diédhiou mu dal di titulaire jàpp nañu ne ni ki suba Aliou Cissé amul leneen lu muy def lu dul pointeloo ki nga xamante ne mooy Famara Diédhiou kon ñu ngi xaar Sadio Mané Bamba Dieng ak Famara Diédhiou ci attaque bi voilà bu ngeen gisee leneen lu wuteek loolu tam mën ngeen wàcc ci commentaire comme ni ñu leen ko waxee Pape Matar Sarr ñu bëree ngi koy xaar waaye ñu xam ne Pape Gueye keroog match bi mu def baax na te it Pape Matar Sarr comme ni ñu leen ko waxee ñaari fan ci ginnaaw rek dafa amoon li nga xamante ne mooy blessure kon donte ne dina jouer ci match bi bu dee dina jouer ci match bi xëy na mu dugg ci li nga xamante ne mooy ci deuxième mi-temps bi waaye séentuwuñ mukk kii di Aliou Cissé daal di koy titulaire loo Pape Gueye la ñuy gën a séentu 11 bi daal jàppoon nañu ne xëy na du bari du ci soppeeku wala boog dara du ci soppeeku ci li nga xamante ne mooy match bi ñu war a am ni ki suba suñu diggante Cap Vert comme ni ma leen ko waxee maa ngi leen di xaar ci commentaire yi. buñ jógee ci loolu dañuy woy ci li nga xamante ni mooy international sénégalais yi ki nga xamante ni nag mooy Moussa Wagué bi nga xam ne
daaw ba ren footballul moom nag tey ji dellusi na ci entraînement yi foofu la ci FC Barcelone gis nañu muy tàggatu ak li nga xamante ne mooy équipe bu Barcelone kon jamono yi mën nañu wax ne wér ak dégg nga maam war a mën a football voilà ndiki daaw la woon nag mën nañu wax ne ëpp na at ndax décembre la woon décembre bi dellusi na gannaaw bi ñu ko appelé woon fële nga xamante ne mooy ci PAOK Salonique mu amoon gaañu ba ñu jël ko jagatee ko delloo ko Barcelone ga leen ko abaloon jamono yi nag faju na ba wér voilà mu ngi tàggatu ak équipe boobu nga xamante ne mooy FC Barcelone moom kii di Moussa Wagué. ki nga xamante ni nag mooy Boubacar Kamara moom nag kayiti xibaar yi dañoo ñëw ci ne jamono yi Real Madrid Barcelone ak Manchester United ñoo seq li nga xamante ne mooy xëccoo bi. xam nga ay fan ci ginnaaw ñu ngi doon wax club bu mel ni ay West Ham United Newcastle United ñoo ko doon xëccoo ak ñi di Manchester tey jii nag kayiti xibaar li muy indi mooy Real ak Barcelone yëpp dugg nañu ci li nga xamante ni mooy coow li donte ne Manchester ñoom ñu ngi def effort ngir signé ko ci janvier bile bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi Real ak Barcelone ñoom li ñu bëgg wala boog pexe mi ñuy def kenn ku nekk ci ñoom li ngay fexe mooy dal di signé ki nga xamante ne mooy Boubacar Kamara ci li nga xamante ne mooy juin bii di ñëw su boobaa nag free transfer lay doon maanaam day dem librement ndax dugg na ci li nga xamante ne mooy 6 mois yi mu dese ak Olympique de Marseille jamono libre na ngir négocier ak beneen club lu aju ci contrat boo xam ne war na koo am ak yow voilà waaye nag Manchester ñoom jamono yi ñoom gisuñu seen bopp ci loolu pexe yi ñuy def mooy jiitu gars yi di nga signé booy bi léegi ci janvier bi daal di koy yóbbu su ko defee coow la jeex benn yoon jamono yi nag Real Madrid dañuy wut koo xamante ne moo war a mën a wuutu wante Carlos Casemiro ci li nga xamante ne mooy milieu terrain bi te jàpp nañu ne Boubacar Kamara mii de mooy koo xamante ne moo gën a jekk ngir wuutu wante ak moom kon xëccoo bi foofu la diggante Manchester United Barcelone ak Real Madrid ci kii di Boubacar Kamara. ki nga xamante ni nag mooy Jérémy Boga bii di ancien joueur Chelsea football club la nekkoon Sassuolo ci at yi kayiti xibaar yi fesal nañu ne jamono yi daal dinay signé fële nga xam ne mooy Atalanta ba tey ca Italie la de transfert bi nag officiel na 22 millions d'euros moom la ñu ko dal di signé moom kii di international ivoirien bii di Jérémy Boga. kii di Christian Eriksen moom nag kayiti xibaar yi dañoo fesal ne jamono yi am na accord diggante mag ñi di waa Brentford dal di dem foofu nga xamante ne mooy ci English Premier League bi ci juróom-benn weer contrat wu juróom-benn weer la ñu déggoo waaye nag am na li nga xamante ni itam mooy beneen accord bu laxasu ci suuf bu dee am nañu gis nañu lu dal seen xel bokk ci saison bi le amaan na beneen at boo xam ne war nañu mën a yokk ci contrat boobu Christian Eriksen ñu fàttali leen ne depuis ci Euro bi mu doon waaj a faatu ci li nga xamante ne mooy terrain bi ba ñu rawale woon ko ba mu jot ba kanam booba ba léegi gisuñu ko mu football ndax kat foofu la ca Italie dañu ko tere ngir mu dëgg fa tànkam di fa football moo taxoon Inter de Milan dakkaloo li nga xamante ne mooy contrat bi mu amoon ak moom depuis boobu ak léegi nag mu ngi tàggatu di wut li nga xamante ne mooy club Brentford nag mooy club boo xam ne jamono yi gis nañu lu leen doy ci kii di Christian Eriksen ba jamono yi kay di xibaar yi fesal nañu ne accord am na te dina signé foofu pour juróom-benn weer ñëwaat foofu la ci English Premier League bi. Watford daal dinañu dàq ki nga xamante ne mooy kii di Ranieri Claudio Ranieri bi nga xamante ne moo doon coach bu Ismaïla Sarr jamono yi dàq nañu ko muy ñaareelu coach boo xam ne ñii di Watford dàq nañu ko ba saison bi tàmbali ak léegi moom Ranieri bi le ci ay ñetti weer képp xam naa lay def foofu la nga xamante ne mooy ci Watford ndax moo wuutu kañu dàqoon ay weer ci ginnaaw moom itam dàqaat nañ ko Watford résultat yi ñuy am nag jamono yi moo baaxul moo tax coach bu fa ñëw dinañu la dàq ndax kat li nga xamante ni mooy li ñu soxla Ismaïla Sarr leen ko mën a jox te jamono yi nekkul di football voilà dàq nañ ko moom kii di Ranieri. ci CAN bi la ñu koy jeexalee gannaaw qualification Burkina Faso Tunisie tey jii Gambie ñoom itam qualifié nañu ci li nga xamante ne mooy quart de finale yi xam nga Burkina moo dóor Gabon ni ki démb Tunisie éliminé Nigéria ñoom ñaar sax ñoo war a tase ci li nga xamante ne mooy benn quart de finale bi tey jii nag Gambie dal di dóor ñi nga xamante ne ñoo di Guinée Gambie ñoom itam qualifié ci li nga xamante ne mooy quart de finale yi mu nekk njëlbéen yoon ci histoire Gambie qualifié ci li nga xamante ne mooy CAN njëlbéen yoon ñu dal di dem ba ci li nga xamante ne mooy quart de finale mu nekk équipe boo xam ne ci li ñu seetlu bi CAN bi tàmbalee ak léegi dégg nga ñoom waa Gambie match yëpp yi nga xam ne joué nañu ko dañuy marqué ay but ndax ñeent match yi nga xam ne football nañ ko am nañ ci ñetti victoire ak benn match nul te match nul boobu sax 1-1 la woon seen diggante ak Mali Gambie dóor na Mauritanie dóor na Tunisie tey jii mu dóor ñi nga xamante ñoo di Guinée voilà muy 4 match yoo xam ne joué nañu ko am ci 3 victoire ak benn match nul jamono yi nag ñu war a janoo ak ñi nga xamante ne ñoo di waa Cameroun gi nga xam ne moo dalal yëf yi te nga xam ne tey jii dafa dal di dóor Comores 2-1 ñaari bal ci benn Comores goo xam ne sax ñoom seen genn wàllu équipe bi yëpp day ji footballul ndax fukk ak ñaar ci ñoom comme ni leen ko waxee woon dañ leen testé woon positif ba gardien de but sax amuñu ko kenn ci seen i défenseurs yi moo daal di taxaw ci li nga xamante ne mooy camp yi voilà waaye ñoom góorgóorlu nañ ba am benn bal ci jongante googu te it dañoo amaat beneen natt bu leen dal mooy bi jongante gi dawee ay minutes yu néew rek dañoo am li nga xamante ne mooy carton rouge
mu nekk nat yu métti yoo xam ne dajal nañu ko ci li nga xamante ni mooy seen match boobu leen doxoon seen diggante Cameroun waaye ak lu mën a xew Cameroun moo leen dóor 2-1 Cameroun jamono yi moo war a daje ak Gambie ci beneen quart de finale bi.